assalamualaikum wawanya mami ñoñu wa yeen di len ziar di len def sen waccu way bu baax baax tay nak fasiyé na ñoo présenter len ci ñepp bu jënd xonku wa simple rek tay mom du am jaga du am dara wa lay tek nañ ci diwlin ñu soor ñaari kilo ciép def na jël ma yoté diwlin wa jën baay non rosé na ko de xaar bu xonku après ma ëlbati ko ci 5 minutes sama ko ëlbaté benen ko tagi jëlat 5 minutes à 6 minutes ñu daal def sun tamaté inshallah wa ñu lay sumé jëm xam xam lay dama koy séppi ñu koy séppi daal di rek nak sama sablé ak sama ci ak sama laaj ak poivron wa ak yedd ak tamaté di lagi ini harus yang ini sama pisang kita tunggu sekarang kita lo kudu kafe rek tek sama tamate lay nak bayiko ni nak bamu dok mo ko ko ni dok mun nako baye ni dal ban ci def ndox parce que moy gëna gaaw wala sama tamate ferna legi damay def 3 litre ndox kom ko 2 kilo lay sour ak legume lu koy ñoro 3 litre do la def lay damay xal mu bax après ma digal sama jeun digal sama legum legi sama ñu bu bax na legi ma ngi ci def sama jeun fasiyene te def legum bi pomme ñam bi carotte non nek batan sew damay baye parce que non touti ma def ko ci sino da fay sey legui ma ngi fasiyene deub sama nokos legui sama poivron vert mu ngi ci sama poivron chair kani laaj ak laurier waaw mom laaj ak sama soble ni legui mom lay fasiyene deub da def sama nokos da def sama batanse ak sama kanje wa on da la fasiyene def ak geejgi gi ni nonu def na sama batanse ak sama kante ba legi sama geejgi ngi ni ak sama bisap ak sama nokos wa def na tam sama safsafal comme d'habitude rek a base de laurier la ak soble ak carotte mom da la ci def nokos ba ci bamu saf non mu ngi non a ci kanam touti comme kaman ci micro onde bi lay tay dama koy def ni bam ñor ci xom sama ki rek daal di seppé daal di tay daal di so inshallah wa mu ngi non légui nak sunu nokos ñorna sunu ciép tay nañ ko ci micro onde bi paré na légui damay seppé daal di so wa li mu ngi non sappali nañ ko dol nañ ci touti xoram ak touti saf safal légui dañuy fasiyene so sunu ciép waaw ya bi nak kon ko bugul ndox bu baax motax ni ko dal ko yemalé ah si na day toy ko baaje dem bam tas bam umki mi ngi non may fasiyene jekki musna jekki premier jekki ci kanam touti ay 5 minutes 10 minutes ma jekki wat bu ñoré rek ma dadi seppi ma dadi yak ko inshallah wa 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 ñu mami seen ciébu jëna ngi nonu commence nañ ko ci bismillahir rahmanir rahim akale ko ci alhamdullahi rabbil alamin mi ngi non ma sha Allah liñ ci soxla won yépp jox nañu ko seen xoo ñi ngi non seen lemo ngi non wa lepp ngi ci biir
di len wax nak bu len faté di abonné di aimé di partager suñu vidéo wa di len ko yakal yeen ñep nak suñu mbokk internet yeep képp ku tok di ñi sétan rek ñu ngi la koy yakal wa twitter yeen kenn du len faté ñu len nuyu yeen ñep di len ziar jërë ngeen jëf.